tey waxtaan wi li ko waraloon dañoo ñëwoon tey ci département Mbacké ginnaaw bi fi sunu candidat jaaree le président Amadou Ba ci meeting bu mag bi nga xamante ni def na ko ibbee campagne bi ci département Mbacké gis ngeen ne bërki démb jaar na fi commencé fi campagne am ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér ginnaaw bi loolu amee mu tànnaat njëkk a def ndax d'ailleurs sax sunu coalition benn meeting lañ amal ci campagne bépp te département Mbacké la doon amee muy meeting bi am bërki démb ñu ciy wax rek foofu tuuti ndax loolu nag ak politique ñoo ànd ndax am na ci njaboot yëpp kenn ku ne la neex sa biir kër sax amoo ko d'ailleurs kon président Macky Sall c'est normal bu tànnee le président Amadou Ba dina am ñu nekk ci ginnaaw loolu du leen neex il faut ñu nangu ko loolu moo am sunu coalition daawul mel nii daawul demee nii am na ñu nekk ci biir coalition bi di ay kilifa téye seen loxo jàppale wuñ candidat Amadou Ba ñoom am nañ raison mais li ñuy ñaawlu ñun en tant que jeune bokk ci coalition bi gis nañ yenn kilifa wala yenn ministre yu nekk ci gouvernement bi di poser ay actes yoo xamante ni honoré wul coalition bi honoré wul la candidat Amadou Ba même honoré wul seen kilifa ndax en tant que nit bu fekkee da nga ànd ak nit man de sama kilifa lu mu wax damay gar sama bakkan pour loolu am lii ñu bëgg bu amee ñoom seen kilifa lañ weddi muy le président Macky Sall ndax seen candidat Amadou Ba joxul boppam coalition bi joxul boppam candidature bi président Macky Sall alal moo gën a rëy muy xaalisu réew mi dénk na ko président Amadou Ba ministre de finance 3 ans mu def ci lu am solo mu jëlee ko fa yóbbu ko affaire étrangère mooy baatu Sénégal yow yaa ko yor ci bitim réew muy politique affaire étrangère Amadou Ba yor ko mu génne ko indiwaat ko takkal ko capitaine bi def ko le ministre premier ministre chef du gouvernement tànn jot ñun ñu jox ko mandat ne ko tànnal ñu mu tànnal ñu le président Amadou Ba ne moom mooy candidat Benno Bokk Yaakaar kon ñun ñi toog fii ñëpp ak coalition bi kenn amu ci responsabilité lu dul jàppale le candidat Amadou Ba mënta ñàkk nag ay faucons yoo xamante ni lii yàgg na suñu parti ay nit ñoo xamante ni chaque jour dañoo mas di dox diggante président Macky Sall ak ay nitam ñoo ko tàggale woon ak Aline Badara Cissé ñoo ko tàggale woon ak Moustapha Cissé Lo ñoo ko tàggale woon ak Moustapha Diakhaté ñoo ko tàggale woon ak leader yi mu àndaloon ak ñëpp te ay gone la ñu nekk ci kanamu président Macky Sall mën nañ see citer ñenn muy ay Mame Mbaye Niang et consort nga xam ne yàq rek lañ nekk ci réew mi Mame Mbaye Niang bu ñu nekkoon ci réew mu normal heure bi da ko waroon a fekk muy jaabante tribunal maa ngi koy lancer appel dak bi nekk Kër Samba Kane Mame Mbaye Niang na tax def conférence de presse expliquer lan moo ci xew ñun jeunesse Sénégal dañoo bëgg a xam lan moo xew ci dak bi moom lañ ko joxoon moom moo ko doon piloté moom moo doon ministre de la jeunesse yooyu la war a wax yooyu question mais waroo ñu ñëw ba toll fii ñu toll ñoom jaam ñi bëgg a def gor ñi ay jaam ñun duñ ko nangu de duñ accepter loolu ñoom jaam yi ñoo bëgg a def gor ñi ay jaam bëgg leen a weddiloo seen bopp non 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 jamais loolu du am ñun Amadou Ba la ñuy àndal tey suñ amee tiset moom la ñuy àndal suñ amul tiset moom la ñuy àndal buñ amee xaalis moom la ñuy àndal buñ amul xaalis moom la ñuy àndal ndax nag président Macky Sall moo ñu ko joxante mooy suñu kilifa ñun topp ñu Thérèse Faye topp ñu Mame Mbaye Niang ñooñu kenn mënuñu see jox ndigal wala di ñu jox lu ñuy def wala lu ñu di def lii xew ci suñu parti muy crise bii rombul ñaari bopp wala ñaari nopp Thérèse Faye ak Mame Mbaye Niang lu yàqu ci APR ñoo ko yàq lu yàqu ci parti bi ñoo ko yàq lu yàqal président Macky Sall ñoom la kon nag ñoom ñooy soble bu bon bi ci biir saako bi bëgg a yàq saako bi ñun duñ ko nangu am na jeunes yu taxaw face ak ñoom ñun li ñu bëgg mooy kaddu président Macky Sall comme génn na ba pare ne candidat Amadou Ba mooy candidat am li mu bëgg mu am ñu fal Amadou Ba premier tour Mame Mbaye Niang na arrêté mi ngi woo nit ñi de gauche à droite naan Macky Sall moo ma def loo nangam moo ma wax loo nangam président ñu ngi lay lancer appel solennellement Mame Mbaye Niang mi ngi woo say responsable di leen menacer ne yow yaa ko yónni pour ñu bañ a battre campagne pour Amadou Ba loolu dafa war a leer teew yaa ñu joxañ Amadou Ba Mame Mbaye Niang mi ngi jox ay journaliste presse bi maa ngi wax seen mbokki presse bi séddale nañ leen 1,5 milliard pour ñu reeteet Amadou Ba j'ai des preuves am na presse bu fi nekk di yàqal Amadou Ba dañ leen a séddale xaalis 1,5 milliard pour ñu yàq candidature Amadou Ba ñenn ci suñu waa parti ñoo ko def kon nag ñu ngi lancé appel solennellement le président Macky Sall mu siffler la récréation te woote waat militants yi ak responsables yi ñu dem jàppale le candidat Amadou Ba pour mu mën a jàll premier tour. ki nga xam ne moo jiite suñu coalition Benno Bokk Yaakaar Macky la tudd Sall la sant moom Macky Sall moomu man militant wam bii moo ma jox ndigal nee na ma dama am candidat ma ne ko kan la mu ne ma Amadou Ba toppal ma ko loolu la ma sant waa léegi kon coow li est-ce que jar na muy bari ki nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy déglu
ki nga xam ne ñun ñëpp moom moo ñu jiite kooku moo tabbu Thérèse Faye Diouf kon ni nga ko waxee moo ko def mu doon ab ministre Mame Mbaye Niang bu tekkee dara ci réew mi Macky Sall moo ko def léegi Macky Sall mi la tabbu nga doon ministre tabbu ñenn ñu doon ay directeur même Macky Sall boobu moo tànn Amadou Ba def ko muy comment dire candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar léegi man kon lan moo war a tax li président Macky Sall bëgg ñoom waruñ ko ci mën a jàppale dama gëm ne képp koo xam ne da ngay contre le candidat Amadou Ba c'est parce que da ngay contre le président Macky Sall parce que tey li gën a neex ci moom li ma gëm mooy ki koy wuutu ci réew mi jóge ci ak njabootam léegi ñoom bu fekkee ne ci démarche yi ñu nekk ci la ñu continuer est-ce que loolu dina mën a nekk kon li may woo la jeunesse di woo ñi nga xam ne mooy coalition bi nañu rester derrière le président Macky Sall rester derrière le candidat Amadou Ba moom mi nga xam ne moo ñu joxañ wax ñu ne diw mooy seen candidat boobu ba tey déggaguñu benn kaddu bu wuute ak la mu ñu waxoon kon dama gëm ne bu ñu respecté le président Macky Sall lam ñu waxoon démb moom la ñu war a continuer di jàpp ba tey. ku ne gis na ne depuis bi campagne bi démarré ba léegi contexte électoral bi ñëpp gis nañ ko mais jàpp nañ ne fi mu gën a puré mooy suñu coalition Benno Bokk Yaakaar te li ñu ci gën a jaaxal mooy responsable APR yi nga xamante ne si ne ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar parce que tey bu ñu nee problème Benno Bokk Yaakaar du ñu parti allié mais ñiñ mën a cité. ne problème bi nga xamante ni si ne moo indi problème bépp ci Benno Bokk Yaakaar ay membre authentique lañ nekk ay membre fondateur Benno Bokk Yaakaar APR ñu nag son excellence président Macky Sall ñoo ko tànnal suñu bopp ci dal ci yar ci compétence ci ay jéego yu mu liggéey ci parti démocratique Sénégal Abdoulaye Wade indi ko fii ci Serigne El Hadji Bara ne ko sant naa ko gërëm naa ko bi ma ko amee comme chef de gouvernement comme premier ministre mboolem lu ma réalisé ci réew mi ba nit man koo teg bët ci moom laa ko amee ñuy topp loola ca moom gis yar gi ak dal gi ak fulla ji ak jom gi mu génn 2007 parti démocratique Sénégal yëpp dem ànd ak moom jël réew mi teg ko jox ko avec 65% 2012 ñu di ko jàppale ba fii ñu toll tey président Macky Sall li mu def ci département de Mbacké def ko ci commune bu Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké sunu jàmbaar ja moo ne woon ku ma defal lu ñëpp gis ma sant ko bañ di ko dégg 1988 dana woon ku mooy la sawkaat Abdou Diouf war nga sëñ Touba ba mu koy wax ay réalisation moo taxoon ndax da caa boole wax li Abdou Diouf jëfal sëñ Touba ci dëkk bi boo boolee seen i jëf ñoom ñett ñëpp lenn jëf président Macky Sall wat na ko Abdoulaye Wade liggéey na fi lu am solo ñu di ko sant di ko gërëm mais boo avalé woon li mu fi liggéey lépp mu di 300 milliards ci commune bu Touba département de Mbacké bi mu ñëwee projet bi mu njëkk am Serigne Touba la ko jox 416 milliards son frère léegi Pablo wax na ko daanaka lu ma ci góobee gar ko te pourtant taxul mu gagné élection yi 2012 fii teewul bokkoon na ci li ñu doon jooytu bi hôpital ci wàllu santé ci Touba ñaari hôpital lañ ma sax muy Matlaboul Fawzayni Ndamatou ñoo ko liggéeyal suñu bopp président Macky Sall bi mu ñëwee xam ne dëkk bi mi ngi yokk dafa dikk indil ñu hôpital niveau 4 45 milliards tudde ko Serigne Bamba bi mu ñëwee dafa fekk Touba am problème sécurité recensement ANSD bi bërki dem wane ne Touba mooy première ville xam ne dëkk bu toll nii waruñu ko bàyyi moom benn poste brigade waruñu ko bàyyi moom benn poste police président Macky Sall daf ñu indil brigade de recherche indil ñu escadron plus de 150 éléments tout le temps ñuy veiller di nekk ci biir dëkk bi renforcer sécurité bi indil ñu gendarmerie Ndindi indil ñu gendarmerie Belal ëllëg mu yam te moo indil ñu police ku nekk gis na suñu frère Thioban bërki dem bu taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ci dëkk bi indil ñu police bu guy mind assainissement Touba bor 8 milliards def président Macky Sall fekk moom la parti démocratique Sénégal bàyyi àggale ko ku ne gis na ñaari étage ni doon mel tey wëral corniche bi 25 milliards la président Macky Sall di sol ci suuf dama ne Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké suñu jàmbaar ja moo ne woon ku liggéeyal Serigne Touba Mouride la war a fay 1988 dana woon ku mooy la saw carte Abdou Diouf war nga Serigne Touba ba mu koy wax nag taxawaayam rek a taxoon taxawaay ba mu amoon nag ba taxoon suñu blaat waxoon loolu 1988 bu ko raw tey suñu frère suñu candidat président Macky Sall am na ko waaye nag mu tàddal ñu candidat bu am ak dal réew mi nag réew moo xam ne tey fi ñu toll sous région bi fépp a ngi tàkk te ku ne xam na ne li taal sous région bi bokk na ci pétrole bi ñuy wax ak gaz bi tey ñu ne Sénégal gaz dafay feeñ ñu ne pétrole dafay am ñu war ko exploiter ci 2024 bi Amadou Ba di koo xam ne boo xoolee tey ci journal campagne bi amul benn candidat boo xamante ni si ne tey da nga ko dégg mu tudd Amadou Ba parce que amul lu mu koy rapproché xam-xam bi car masàllaa mi ngi ci moom dal gi mi ngi ci moom relation extérieure bi mi ngi ci moom amul benn kër kilifa diina goo mën a dem ci Sénégal te Amadou Ba mënu fa dugal tànkam Amadou Ba jàmmoo ñëpp réew mi nag fii ñu toll dañoo soxla ñoom tey candidat bu am ak dal ndax tey Sénégal li ñu soxla tey ak li nga xamante ni si ne am nañ ko tey ñu war ko exploiter bu ñu sañoon ci ay loxo yu wér loxo yi am ak dal ci lay nekk du ma wax nag ba jeexal te ñëwuma ci suñu département bii ñu nekk
ñi ngi sant bu baax mboolem responsable bu nekk ci département bi bu ñu limee ñëpp danañ jum waaye danañ ko jaarale ci kilifa gi nga xam ne moo ñu dajale fii di Alaaji Alla Sylla Baye Alla taxawaayam rafet na am na solo mag la moo xam ne léegi bi ma ñëwee laa ko wax sama frère Pablo ak Moustapha Messere ne Baye Alla mooy nit koo xam ne doo mer soo dikkee sax naa la toogal xaar léegi lu ñëw ma jox la ko nga dem buñ ci amoon fukk yu mel na moom defe naa ne département bi dootuñu am benn jafe-jafe nañu boole suñu xol boole suñu force boole suñu lépp bokk ndey bokk baay nañ osé mën a taxaw fu nekk ci département bi wax li son excellence président Macky Sall def ndax dafay def lu fi kenn defut mais nañu nag porter suñu choix son excellence président Macky Sall Sëñ Abdou Lahad Mbacké suñu jàmbaar ja moo ne war asgor soo koy wut mooy ki nga mën a méngale waxi tey ma jëfi ëllëgam président Macky Sall moo woo parti bi ñëpp déglu leen ak seen choix 72 heures mu tànnal ñu Amadou Ba ne critères yi ma gis ci moom ak dal gi jàpp naa ne Sénégal émergent ak continuité bi mu fexam de moom la fi bàyyi mais Amadou Ba rek la ko yaakaare ci moom kooku mu ñu joxoñoon tey rek ñu nay asgor lañ duñu ko topp nag ba tey ji nag ñuy mën di dégg la ne ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp